daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum maa ngi tudd docteur Serigne Bakary Thiam nekk chef service régional CMU programme bi ñuy wax couverture maladie universelle ci Sédhiou. di rafetlu lool jotaay bi parce que tey li ñu fi indi au nom du directeur général docteur Bokar Daf mooy agence CMU dafa sumb benn liggéey bi ne dañ ko jëmale ci li ñuy wax restructuration mutuelle de santé yi maanaam dañu ñëw mutuelle yi nga xam ne dañ nekkoon ci communes yi dañ leen war a transformer en antenne parce que dañu bëgg a teg benn mutuelle bu mag ci département bi et nag loolu pour ñu ko def chaque commune dafa war a am une antenne et nag loolu tey moo ñu indi woon fii dañ doon organiser assemblée générale antenne communale mutuelle de santé de Tankon ñu ngi ci nag activité bi nag ñu ngi ci ànd nag le sous-préfet de la commune monsieur Saliou Ndiaye kii xam ne maa ngi koy jaajëfal ci activité bi parce que gis nañ ne vraiment xarañteem ak volonté bi mu am yëpp pour que développement commune bi jëm ci kanam di ci nuyu également monsieur le maire monsieur Mbaye vraiment gis nañu aussi donc sa volonté et sa participation pour le développement de sa commune mais tamit dañ ci boole également chef de village yi nekk ci commune Tankon bi yëpp boole ci également bàjjenu gox yi boole ci les prestataires de soins mooy ICP yi sage-femme yi boole ci également ñoom dañu nekk ci wàllu éducation mooy les CODEC boole ci les associations de jeunes boole ci également les relais communautaires ak les DSDOM boole ci également ñëpp ñi nga xam ne daal ñi ngi jeewoo ci commune bi pour ñu mën a waxtaanee activité bi mooy assemblée générale pour def benn antenne communale. couverture maladie universelle nag benn programme bi nga xam ne nii état du Sénégal ñoom ñoo ko fi indi léegi li ko tax a jóg nag mooy li ñuy wax yombal paj maanaam dañu gis ne ñi nga xam ne nii dañu nekk ci village yi wala ñu nekk ci monde rural bi amuñu kiiraay bu ñu feebaree dañuy am jafe-jafe pour dem faju parce que ñëpp xam nañ ne feebar dafa am coût li tubaab di wax la maladie a un coût dafa xaw a jafe. léegi nag bu ñu indee nag mutuelle de santé yi mooy ku ci nekk boo duggee ci mutuelle yi mutuelle bi da lay gàddul sa faj lu toll ci waaru at maanaam tey bu fekkoon da nga ñëw ci poste de santé bi war a fay 1000 francs boobaa mutuelle bi 80% yëpp mutuelle bi moo la koy jëlal boo waroon fay 1000 francs boo xoolee yow ñeent fukk rek ngay fay donc juróom-ñett fukk yëpp mutuelle bi santé bi moom moo la koy gàddul. léegi nag ci wàllu Tankon gis nañ ne nag bi ñu présenté bilan bi gis nañ ne am na côté yoo xam ne am nañ fi ay jéego mais am na côté yoo xam ne doxul. parce que boo xoolee nit ñi dugg ci mutuelle yi bëriwul boo xoolee xale yi nga xam ne nii dañ leen war a jël en charge ci mutuelle yi bëriwul boo xoolee élèves yi nga xam ne dañ leen war a dugal ci mutuelle yi bëriwul femmes yi nga xam ne aussi dañ war na lor nga xam ne dafa am benn projet Ismaïa bu si wam dafa leen war a dugal ci mutuelle yi aussi bëriwul donc sensibilisation bi nag dafa des moo la tey bi ñu réunir chef de village yëpp bi ñuy teg comité bi dañ ne il faut ñu def maillage maanaam village bu nekk ñu am un représentant bi nga xam ne nii moom mooy gàddul wàllu sensibilisation ak aussi ak le maire parce que li ñuy def nii aussi le maire wax na ko léegi il faudra que ku nekk bay ci waaram moo tax tamit 7 membres yi xam ne nommé nañ leen ci antenne dañu bëgg ñu nekk ay ñoom dañu am disponibilité am face-face pour que tey bu ñu fi ñëwaatee d'ici 2024 ñu ne commune Tankon kat fii la tolloon te egg na fii ci wàllu couverture maladie universelle